waa Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse ñu yor ay produits yoo xam ne lépp dafa naturel muy saafara impuissance sexuelle néew kàttan ak ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy wàllum siti bu yàgg wàllum diabète wàllum tension loole lépp jokkoo leen ak waa Pharma Nature fu mbokk nekk ci àdduna bi jàppal ne mën ngaa jokkoo ak waa Pharma Nature ci 77 457 57 62 Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse. jërë ngeen jëf ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo l'Observateur, Le Soleil, Tribune, Libération, Direct Info, Le Quotidien, Walfadjri, L'As, Rewmi Quotidien yéen kaay yëpp xëy dikkal ñu ci gàmmu gi. L'Observateur ak La Tribune ak Libération ne ñun Mermoz la ñu jëm fekk fa Serigne Modou Kara ak Cheikh Béthio Thioune ci wax ji nga xamante ni doon nañu ko wax ci gàmmu gi. yéen kaay gi du L'Observateur njëkki kàddu ko la mu xamle mooy Serigne Modou Kara tàngal na Mermoz ba mu tàng jër xëpp na sa kaani paccal sa limong teg seen ak di setal Cheikh Béthio Thioune. yéen kaay gi mu ñu xamal lan ñu gaaruwaale dëggantaan la Cheikh Modou Kara ak Cheikh Béthio Thioune doon def ci gàmmu gi. yéen kaay gi mu ñu xamal lan ñu Serigne Modou Kara doon na tàngal waaye Cheikh Béthio Thioune xam na li koy yoot moo taxit da doon seral. yéen kaay gi du L'Observateur ne Cheikh Béthio Thioune lu mu seral takk na lu toll ci fukki sëy ak benn kenn ku nekk jël na lu toll ci juróomi téeméer ci ay junni teg ci sa loxo. yéen kaay gi du Le Populaire ak Walfadjri mu ñu xamal lan ñu ñun Tiwaawan lañ jëm. Serigne Moustapha Sy doomu xalifa bi doomu Al Maktoum la mu xamle moom Serigne Moustapha Sy nee na du porte-parole te ñi nga xam ne ñoo fi nekk naan Al Maktoum moo ne ma laa moo ne ma lii nañu ko bàyyi Serigne bi yónnewul kenn. moom Serigne Moustapha Sy doomu xalifa bi la mu xamle mooy xalifa bi dina génn bis te bu génn bis dina weddi ñëpp moom kese lu dul weddi ku fi wax na nga wax sa waxi bopp bul fi wax waxi Serigne bi. yéen kaay gi de Le Populaire ñu fekk fa Serigne Mbaye Sy Mansour la mu xamle mooy njabootu si gi kenn mënu leen a xar ñaar. yéen kaay gi ne est-ce que xarul ñaar ba pare. Rewmi Quotidien mu ñu xamal ñu xalifa Tidiane yi la mu xamle mooy Sénégal gi bala muy développé maanaam Sénégal bala muy jëm sa kanam il faut musiba ma bokkumba mu rëy am ci réew mi. yéen kaay gi de L'Observateur mu ñu xamal ñu pour Fatick ak Fouta ñangal Sall kor Marème amul fulla amul fayda journal bi moo ko wax waxuma ko la mu xamle mooy parti socialiste ak AFP ñooy manipuler njiitu réew mi di Macky Sall di ko xàllal yoon wi muy jaar. yéen kaay gi mu ñu xamal ñu am na ñoo xam ne jàmm rek moo leen tax a jóg nañ sol seenu daal jéem nag di dox diggante njiitu réew mi ak premier ministre bi di Aminata Touré ne kenn ku nekk xam na ne diggante ñaar ñooñu diggante ba neexatul. yéen kaay gi de La Tribune ñu fekk fa maître Nafissatou Diop Cissé mu weddi ko bul tëdd sa naaj wala mu xamle mooy diggante njiitu réew mi di Macky Sall ak Aminata Touré amul lenn loo xamante ni mën nañ ko saa wax ne seen diggante dara sikku sa jàmm good fine. Direct Info mu ñu xamal nañu coow li dox diggante Abdoulaye Wade ak ministre am ba woon di Ngoné Ndoye ak homme d'affaires boobee te Abdou Mangane. yéen kaay gi mu ñu xamal nañu mbir maa ngay gën a tar ne Abdoulaye Wade moo leen porte plainte ci lu jëm ci wàllum njuuj njaaj ne dañu ko njuuj njaaj. yéen kaay gi ñu fekk fa Ngoné Ndoye la mu xamle mooy Abdoulaye Wade da ko offensé te Abdoulaye Wade bett na ko. Abdou Mangane la mu xamle mooy Ngoné Ndoye deful présentement Abdoulaye Wade kon ngañu Ngoné Ndoye nekku sa. Libération yéen kaay na lu toll ci ñaari milliards ak genn wàll yoo xamante ni moo dox diggante Abdoulaye Wade ak Ngoné Ndoye ak Abdou Mangane ñaari milliards yooyu ak genn wàll yéen kaay gi nee na am na lees waxul. Laas yéen kaay mu ñu xamal nañu Ngoné Ndoye mi nga xamante ni moom la ñuy toppee ci lu jëm ci wàllum njuuj njaaj ci Ngoné Ndoye fa muy mujj nag mooy sa APR wala fekkee ma ci boole bu Youssou Ndour maanaam transhumé. journal bi de Le Populaire mu ñu xamal nañu am na loo xam ne ku leen ko wax du ngeen ko gëm waxal rek ñaari sëriñu Ndakaaru yi di Pape Ibrahima Diagne ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Makhtar Diop ñoo toj gàmmu gi. L'Observateur ne ko li nga wax dëgg la maa lay yeggalee la. Pape Ibrahima Diagne moo fekk Abdoulaye Makhtar Diop toog mu génne ab béjjën di ko joxoñ jamono joojee nag Abdoulaye Makhtar Diop beneen sëriñu Ndakaaru bi ma nga akub kanam. yéen a kàgg ne autorité yi ba ñu demee ba leen di présenté kii présenté dafa jékki-jékki daal di jóg ko ne Abdoulaye Makhtar Diop grand sëriñ de Dakar ba mu neex ko mu daal di jógaat ne Pape Ibrahima Diagne grand sëriñ de Dakar mbooloo ma fa nekkoon ñëpp tocc ak i ree. yéen a kàgg gii de La Tribune ne jar na ree Serigne Moustapha Sy la mu xamle mooy baayam moo ko yónnee baayam Al Maktoum te la ko baayam wax mooy waxal sénégalais yëpp ne leen musiba gu rëy dina am ci réew mii di Sénégal. La Sénégal ak Sud Quotidien mu ñu xamal nañu Serigne Cheikh Tidiane Sy ma ngi ci ab ruqam di def ay mbóotam. Vérité du jour mu ñu xamal nañu yàgg bàyyiwul dara Serigne Mbacké Ndiaye mi nga xamante ni ma ngi am ay audience ak njiitu réew mi di Macky Sall audience yoo xamante ni guddee lay nekk. Serigne Mbacké Ndiaye benn tànk ma nga sa APR benn tànk ma nga sa biti. Vérité du jour moo ko wax te nag la mu xamle mooy yàgg bàyyiwul dara Serigne Mbacké Ndiaye yàgg sa APR la jëm. La Sénégal ñu fekk fa Ali Aïdara jëruñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum napp gi la mu xamle mooy ñaari bato yi nga xamante ni jàpp nañ ko si waaxu Sénégal te ñaari bato yooyee waa Russie moom ko moom Ali Aïdara jëruñ ji ñu dénk wàllum napp gi ci réew mi nee na fekk joxuwuñ amande yi nga xam ne laaj nañ leen ko bato yooyee duñu si jot amande ya toll na si $1 milliard ak lu tekk. yéen kaay kii di Libération ñu fekk fa Cheikh Ahmed Tidiane Niass xalif général Medina Baye la mu xamle mooy réew mi di Sénégal ñëpp xam nañ ne réew mi dafa metti te njiit réew mi te Macky Sall war naa wut jamono ji nag jot na ngir mu wut ab entourage bu baax boo xam ne danañ ko mën a xelal mu ngir mu mën a soqali réew mi di Sénégal moom sëriñ bi di Cheikh
Ahmed Tidiane Niass Khalifa Niassène yi la mu xamle mooy réew mi di Sénégal jot na ngir ñu suqali ko te bala ñu koy mën a suqali nag ñi nga xam ne ñooy baykat yi war nañ leen a jàppale yéen a kaay gi di Stades te yóbbu ñu si wàllum tàggat yaram la mu xamle mooy Cristiano Ronaldo maanaam doomu Portugal bi jël na Ballon d'Or yéen a kaay gi di Libération mu ñu xamal nañu Alain Giresse entraîneur bu Sénégal ak Jammeh capitaine bu Sénégal ñooñee Messi la ñu votel Serigne Cheikh Béthio Thioune njiitul Tendakun yi génnee te na bu bees Cheikh Béthio Thioune ginnaaw bi mu toogee ay at yu yàgg si kasu bi taalibeem yi namm ko namm gi nga xam ne namoon nañ ko Cheikh Béthio Thioune yaakaar naa ne lépp dañ na Libération yéen a kaay ne kay vérité du jour na ko dëgg la ne ci gàmmu gi Sen TV da doon direct li nga xam ne mooy gàmmu Cheikh Béthio Thioune gi Cheikh Béthio Thioune nag la mu xamal waa Sen TV mooy bu ngeen ma joxe benn dinaa leen jox fukk maanaam daal ku ma ko rimbax ma timbax la ko te bu ngeen ma ko timbaxee dama leen koy rimbax yéen a kaay ne Cheikh Béthio Thioune la mu wax leer na ñun daal Sen TV sunu TV ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko ku ñu ko timbax nag Cheikh bi nga rimbax ko waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy yi bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokkoo leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne dafa leen a sonal wala siti bu yàgg si yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom si produit yoo xam ne lépp dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko si anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse